لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina muhammad ibn abdillah wa ala ahli baytihi tayyibin tahirin wa ashaabihi almuntajabin almayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. mbokki jullit ñi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waaye mën a nekk ñu déglu moo xam sang yu góor rek sang yu jigéen ñu ngi leen di nuyu di leen di ziara di leen ñaanal jàmm ak tawfiq di sàkku si ñaan bu baax a baax a baax rawatina téléspectateur Ruuxul Adab TV yëpp ñuy topp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziara waaye di nuyu di ziar bu baax a baax ñu caabi féetee ginnaaw ñaan yàlla jëlee leen fi yóbbuwaat leen seen i njaboot naka noonu ñu feebar rawatina ñu nekk ci lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp roof leen wér dañ mën a delluwaat seen i activité ñu génn àdduna yàlla yërëm leen gërëm leen xare leen aljana ay dëkkale leen ak nabi yi ak siddiqiin yi ak shuhada yi ak saalihiin yi barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di am mbégte ak kontante bu baax a baax nar a dikkaat ak yéen ci suñu téere bii di Ibnu Ashir yaakaar naa ñu nekkoon ak yéen ci ponki lislaam waxoon nañ leen ponki lislaam juróom la waxoon nañ leen ko waxoon nañ imaan ñaata xaaj la waxoon nañ leen ko naka noonu ihsaan tamit waxoon nañ leen ñaata xaaj la waxoon nañ leen tamit muqaddima bi xattee ci sharia yëpp njëkkaloon nañ leen ci tey nag ñu narañ dikk ak yéen ci xaaju atte ci sharia dafa am ay atte yooyu ñaata xaaj la moo tax mu ne aqsaamu hukmu shar'i xaaji atte ci sharia nee na turaamu def na ko sàkku xamsatun juróomi atte la shariatul islaamiya juróomi atte la rek la am moo xam yu ñuy digle moo xam yu ñuy tere waaye lépp juróom la mënta génn juróom. bu ci njëkk mooy fardun farata, nadbun ak sofeel, karahatun sibel, xaraamun lu xaraam, suma ibaaxatun topp lu dagan. kon juróom yii rek mooy atte ci shariatul islamiya. kon lu dul lii ku la ko waxati ci atte yi xamal ne waxul la atte ci sharia. atte ma mënta génn juróom yi waaw kon atte juróom yi rek la waaw juróom yi rek la mën a doon. lu dul yii nag moom luñ la waxati xamal ne du bokk ci atte yi waaw. lu mel ni dañuy dégg ñu naan xarafal jigéen am na ñu ne xaddis ñëw na ci waaw ñëw na ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xarafal jigéen makruma yaa nii tedd nga la te makruma amul ci xatt yi kon xaddis bii moom wérut waaw xaddis bi wérut. gannaaw kañ waxuñ ne xarafal jigéen lu xaraam la wala lu dagan wala luñ sib wala luñ sopp wala lu jaadu naan makruma la te makruma amut ci àtte yi kon xaddis bi wérut waaw makruma amut ci àtte yi kon juróomi yii rek moo am ci àtte. waaw lan mooy nag lu war xam nga wax na la lu war juróom yi ñuy àttee. bu ci njëkk mooy lu war. lan mooy lu war mu ne fa ma'muru luñ digle jusim te dogu si fardun mooy farata mooy lu war. lépp loo xam ne yàlla da koo digle te dogu si loolu mooy lu war mooy farata. comme lan comme julli yàlla da koo digle ba pare dogu si. woor yàlla da koo digle ba pare dogu ci. rafetal jëm ci say ñaari waajur yàlla da koo digle ba pare dogu ci. kon loolu mooy lu war. buñ ko diglee mooy wa ma'muru buñ ko diglee
buñ ko diglee nag duuna jasmin walis dogu duuna jasmin mooy walis dogu mooy luñ doglu bu fekkee ne dañ koo digle te doguwuñ ci wusim waaw man daxaleef nañ ko man duubun muy luñ sopp lépp loo xam ne dañ koo digle yàlla da koo digle dogu ci loolu mooy lu war comme ni ma la wax léegi ay julleek ay woor ak joxe asakaak dem màkkaak boo ko mënee benn yoon rafetal jëm sa waajur yeeg yu demee noonu loolu yàlla da koo digle ba pare dogu ci kon mooy lu war lépp lu nga xam ne nag yàlla da koo digle te dogu ci mooy luñ sopp lu mel ni woor ak gàttangal mooy wooru naafile yi wala dawal ñaari rakk balaa ngay julli tisbaar ak yu demee noonu gis nga mu ngi noonu kon lépp loo xam ne yàlla da koo digle dogu ci mooy lu war lépp loo xam ne yàlla da koo digle doguwut ci mooy luñ sopp mu ngi noonu mu teg ci su naxiin borom ak tere makruhun luñ sib la mooy luñ sib waaw yooyu nag am na détail wa ma axat min ànd ak dogu xaraamun lu xaraam la waaw lépp loo xam ne dañ koo tere dogu ci moom tamit dafa xaraam waaw lépp lu nga xam ne yàlla da koo tere dogu ci dafa xaraam comme naan sàngara yàlla da koo tere dogu ci sàcc yàlla da koo tere dogu ci njaalo yàlla da koo tere dogu ci fen yàlla da koo tere dogu ci gis nga yu demee noonu yooyu yëpp dafa xaraam yàlla da koo tere ba pare dogu ci ak li nga xam ne yàlla da koo tere te doguwu ci kon lépp luñ tere te dogu ci mooy lu xaraam waaye lépp luñ tere te doguwuñ ci mooy luñ sib comme sujjóot di fa jàng alquran wala ngay rukkoo di fa jàng alquran loolu dañ koy sib waaye nag yàqut julli ga mu ngi noonu ma suunul waj xëy ni luñ digle ci ñaari xanam mooy lan mu baaxun mooy luñ sopp rek waaw mu baaxun mooy luñ sopp luñ daganal mooy lépp lu nga xam ne luñ daganal la zaali tamaamun ak matale la waaw luñ digle ci ñaari xanam mooy li nga xam ne tere gi ak bàyyi gi ñoo xem àtte mooy mu baax waaw li nga xam ne daal nga def ko ak nga bañ koo def ñoo yem àtte loolu mooy mu baax comme li ki mel ni lekk ceebu jën wala lekk ceebu yàpp wala lekk ginaar ak yu demee noonu wala naan ndox mu sedd ak yu demee noonu loolu moom nga def ko nga ñàkk koo def mooy waaw kon lii ak matale la maanaam juróomi yii mu tuddal la ak matale la yaa ngi dégg waaw mu ngi noonu ma suunu waj xëy ni mooy luñ digle ci ñaari xanam waaw luñ digle ci ñaari xanam mooy li nga xam ne digle nañ ko mooy tere gi ak bàyyi gi ñoo xem àtte li nga xam ne daal boo ko defee tere gi ak bàyyi gi ñoo xem àtte comme ni mu la ko waxee noonu comme lekk yàpp ak wala lekk jën ak wala naan ndox mu sedd ak wala naan ndox mu tàng ak ñaar yooyu yëpp ñoo yem waaw xam nga ñoo yem àtte waaw kon def gi ak bàyyi gi ñoo yem àtte muy noonu kon léegi farata lay wax ñaata xaaj la moo tax mu ne wal fardu farata xismaani ñaari xaaj la waaw kifaayatun fardul kifaaya wa aynun ak fardul ayni fardul kifaaya ak fardul ayni fardul kifaaya mooy li nga xam ne kenn mënu la koo defal waaw comme julli waaw comme woor comme jàng alquran comme rafetal jëm sa ñaari waajur yooyu kenn mënu la koo defal yaa koy defal te boobu comme fardul kifaaya mooy lu mel ni salaatul janaasa julli néew bu ko ñenn ñi defee wàcc na ñenn ñi waaye bu ko kenn deful nag ñëppay am bàkkaar waaw comme lu mel ni ay liggéey mécanicien waaw ndaxte nit ñi dañuy soxla oto waaw naka noonu defar lal menuisier nit ñi dañuy soxla lal bu ñu tëdd bu ko kenn defut moom ñëppay am bàkkaar waaye bu ko kenn di liggéey moom boobaa wàcc na ñeneen ñi loolu mooy fardul kifaaya waaw
muy noonu wa yasmulu dana làmboo almandubu lu ñu sopp sunnatan sunna bi zaynin si ñaar yi nii sunna tamit noonu la waaw sunna ayniya am na ak sunna kifaaya waaw noonu la amee mandubul kifaaya ak mandubul ayniya mooy sunna ayniya ak sunna kifaaya lu mel ni julleek wétar sunna ayniya la kenn mënu la see wut kenn mënu koo defal kenn waaw yaa koy defal te bopp naka noonu mbooloo bu ñu rombee bu kenn nuyooxee yóbbaale na ñëpp loolu sunna kifaaya la waaw kon nu fadlul ayni amee fadlul kifaaya amee ko noonu la sunnatul ayni amee noonu la sunnatul kifaaya amee moo tax mu ne wa yashmulu dana làmboo almandubu luñ sopp sunnatan sunna bi zaynin ci ñaari mbir moom tamit mu ngi noonu moo tax mu ne aqsaamu hukmu shar'i atte xaaji atte ci sharia turaa mu def na ko sàkku xamsatun juróom fardun farata wa nadbun ak cofeel karaaxatun sibeel luñ sib xaraamun lu xaraam suma ibaaxatun topp lu dagan juróom yi rek la waaw juróom yi rek mooy atte ci sharia mu ne fa ma'murun mu ngi noonu luñ dagana la mu ne fa ma'muru luñ digle jisim te dogu si fardun mooy farata lépp lu nga xam ne dañ ko yàlla da koo digle te dogu si loolu mooy farata comme ni ma la ko waxee ay julleek ay woor ak yu demee noonu wa lu yooyu duna jasmi te doguwuñ ci mu ne wa mooy yuñ digle mu ne wa ma'muru da ko xasaf mu ne wa ma'muru yuñ digle duna jasmi te doguwuñ ci man dugul mooy luñ sopp wusim muy noonu zu nahyin borom ak tere makruhun liñ sib la wa ma hatmin ànd ak dogu xaraamun lu xaraam gis nga lépp li nga xam ne tamit yàlla da koo tere dogu si lu xaraam la buñ ci dogu luñ sib la ma sunu wàcc xëy ni moom lay wax lépp li nga xam ne ñaar yi nga xam ne def ko ak bàyyi ko yëpp ñoo am àtte mu baaxul lu dagan la comme ni ma la ko waxee lekk ceeb ak yu demee noonu za juróom yi mu wax la tamaam ak matala la wal fardu farata xismaani ñaari xaaj la kifaayatun fardul kifaaya wa aynu ak fardul ayni wa yashmulu dina làmboo almandubu yuñ sopp sunnatan sunna bi zaynin ci ñaari mbir nu fardul kifaaya amee noonu la sunna kifaaya amee nu fardul ayni amee noonu la sunna ayniya amee yaakaar naa leeral naa ko ci ginnaaw kon mbokk yi xam naa dañuy yem ak yéen fii incha allahu taala fekk bunt bi jeexee fii moom tamit di leen di wax lu leer ci yàlla la lu leen am ci ñun ñi la gàtt xam-xam ak gàtt àlluwa in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu ilayhi unibu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi